Je parle souvent à mon ami Azoura. Voilà une victime parfaite du régime de Macky Sall. Azoura, je le connais. Je le connais très bien. C'est mon boy là, il est tout le temps chez moi. C'est pas la peine d'aller le chercher là-bas, il n'est pas là-bas. Vous ngeen fa ñëwee man ngeen fay fekk et il vous faut un mandat pour aller le chercher chez moi. Il n'est pas chez moi. Damay wax ni day ñëw sama kër. Mais je veux dire que c'est une victime. Azoura, man ba ma ko gisee kaso laa xam ni kii ce n'est plus le même. te ñoom ñoo ko jàpp deful dara ñu yóbbu ko kaso dans un certain nombre de conditions et il s'est affaissé moralement. Azoura ku ko gis xam ni kii nii normalatul. Il a besoin d'un accompagnement psychologique et non pas d'une traque judiciaire boo xam ne amul benn sens. Azoura normalul ça da nga koy woo nga gis ni il te parle il dit 2 phrases 3 yu ne mu bëgg a jooy nit kooku normalatul. Pour ñi nga xam ne dem nañ kaso da ngay xam ni du ñëpp ci mën a génn kaso du ñëppay dugg génn na nga duggee woon du noonu ngay génne muy kaso di bracelet di jafe-jafe bu ne nit rek la mën a doon. Et on ne peut pas comparer Azoura qui est victime d'une répression policière ñu yóbbu ko kaso traité ko d'une certaine manière mu génn état psychiatrique am changé mu doon beneen nit ñu naan non moom mais Azoura dina saaga koo xam ne ci ñun la bokk bu wéral il faut arrêter ça. Donc bokkul te la justice prévoit ce genre de cas. La justice prévoit ceux qui sont passibles d'une sanction pénale et ceux qui ne sont pas passibles d'une sanction pénale. Boo fi romboon nit ñi y a des gens yoo xam ne ils ont une certaine irresponsabilité pénale du fait de l'altération momentanée ou permanente de leur faculté mentale. te Azoura ci cas boobu la nekk. Donc damay wax ni yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne avant ngay jël justice di dali ci kaw nit koo xam ne mais au lieu ñuy jëli Azoura mais les 80 morts yi fi am mais ñi leen rey ñu ngi fii ci dëkk bi les nervis yi APR jëloon ñu dal suñu kaw dañoo dee ñu ngi fii ci dëkk bi di dox di dem di ñëw waa APR yi nga xam ne ñoo leen joxoon ces institutions là ñu ngi fii di dem di ñëw l'APR est là son siège est là fa la nervis yi doon dugg ñu doon leen gis ñun ñii man je gérais la sécurité d'Ousmane Sonko nervis yi dañuy romb ñu topp leen ba ñu dugg biir APR loolu yëpp mu ngi fii ci dëkk bi ñu naan non dem leen topp kii parce que dafa saaga nit ñi rey nit ñi ñu ngi fii di dox ci nit ñi ci biir nit ñi le Sénégal vous yéen ñii di dox da ngeen di croiser les assassins ñu ngi nii ci suñu biir kenn jàpp leen xanaa rey nit moo gën a garaaw saaga nit nañ jàppi ñi nga xam ne ñoo rey nit ñi. Gis naa waa APR ñuy publier d'ailleurs loolu sax c'est pour dire que je suis proche de Azoura mais man ak moom dañuy voilà on est très proche. Le geste que j'ai fait c'est juste un geste de nu mu tëddi un geste de tir mais loolu je le fais avec lui parce que daf ma doon tooñ di ma mbalak am lu mu may wax noonu je fais ce geste là à son égard je savais même pas qu'il filmait et il a filmé ça descend sur les réseaux sociaux ñu commencé casse. Un geste de tir xanaa tir bi ci boppam dem leen wari tir bi y a des gens ici Sénégal fii ñu wane leen ñu tiim doomu jàmbur buy dund viser ko tirer ko rey ko boobu ba léegi déggoo waa APR di ko kaas mais vous voyez un Waly Diouf Bodiang bu jël baaraamam def nii ngeen bëgg cee wax di ci bind alors que yow gis nga une vidéo dans laquelle un Sénégalais tue un autre Sénégalais. Donc il faudrait qu'on revienne à l'essentiel pour man. J'ai été un peu long. Pour moi, il faut revenir à l'essentiel, aux fondamentaux. Un État, il fonctionne à partir de règles. Juste tant qu'on a peur d'appliquer la justice dans sa plus grande rigueur, on ne changera pas ce pays. te man loolu laa gëm man li ma gëm mooy ku fi def loo warta def nañ la teg ci yoon ak koo mënti doon. Or aujourd'hui, malheureusement, mais il y a au minimum 80 assassins qui sont dans la rue et qu'il faut prendre. Donc yooyu laa gëm je vous remercie encore une fois de m'avoir donné la parole.